wallahi tallahi munoo waat ci alquran nit ñi di la gis ne yow doo katu góor loolu amul. waa góor jigéen boo xam ne day tiim moromi góoram di ko tëdde nga ne yow docteur nga ci l'islam moo tax nga mën a tiim Cheikh Baye di ko xas parce que da ngay tëddee góor moo tax nga mën a tiim Cheikh Mbacké Sakho di ko xas. ñaari jullit bu ñu àndee Cheikh Baye dafa màndu musut laa tudd xam nga lu tax musut laa tudd parce que dafa am xam-xam day ñëw wax ay hadis wax li alquran wax dem yoonam moo tax amul jotu xas la yow. Cheikh Mbacké Sakho dina fi toog ba suba du tudd benn nit saxaaba sa du ko tudd ndax waxi yàlla alquran dafa fees ci xolam bi mu nàmp ko ba koy nàmpatal nit ñi moo tax amul joti tudd la. mën naa ndite la suma bopp rek laa de xaw ma la woon sax wallaay xaw ma la woon mais bi nga bëggee attention nit ñi déglu la ci mën nga ñëw wax benn lay mënoo koo lay. Cheikh Mbacké Sakho Cheikh Baye Cheikh Ahmed Cissé ay bandi leen ay vëyu lañu ragalal yàlla. ndax yow xam nga yàlla fan la ma toll ci suma xol bi nga ne suma tur bi dafa sell man suma jëmm ji moo gën a sell suma tur bi. li nga gis ci caméra yi bu fayee may kan lan laa gëm ci lan laa nekk xamoo ko. nga ne dama amoon problème ak Kaolack aw ma woon problème c'est pas vrai den ma tooñ fenal ma dóor ma filmer ko yow boo ci àndee naa fekk nga ndax islam du violence fu mel ni kër Baay Ñas bu fa taalibe ñëwee suñ ko waxut yàlla mu ne yonantu mu ne neen ko ne bàyyee mu ne waaye dóor bokku ci loolu gàcce la ci képp ku sant Ñas te bàyyi di dëgg ci sa biir xol bi. waaye nag ñii nga mën a mel bi ngay tëddantee góor rek laa xam ne mënoo wax ci diine te wallahi di nga weeru ba Sénégal xam ko. benn conseil rek laa am pour yow lu la neex wax ko nit ñi mais soo mënta dajj xam-xamu nit ñi bàyyil góor yi ngay tëddantee góor jigéen baaxul te nga fay alali jàmbur yi nga leb te nga bàyyi jigéen ñi ngay tëddee yem ci benn dafay indi feebar tëddee jigéen tëddee góor te yemoo sa jabar ba pare na docteur Salman nga yow kay docteur bu am xam-xam Cheikh Mbacké Sakho toog wax man ma ñëw toog wax nga gëm ne li ñu wax baaxul waa indil masala juróom benn fan yaa ngi def sa vidéo 3 000 nit seetaan nañ ko man bala maa pare 50 000 personnes minimum dinañ toog seetaan te mu neex leen ngeen ànd ak seen toroxteeg bakkan Cheikh Mbacké Sakho fii lay toog di wax di dimbale nit ñi di suturaal nit ñi di leen wan diine kum ci naqari nga ñëw faj ko. ñaari conseil rek laa am pour yow emal ci jigéen wala nga em ci góor ñu xam ban nga doon munoo di tëddeeg jigéen ñi tëddeeg góor ñi li ma la wax xam naa ko bu baax ñoo bokk Sénégal soo ñëwoon nag wax ci xam-xam man aw ma ak yow problème mais amuloo benn droit tiim ma ne saay-saay la bandi la vëyu la xamoo ma musoo maa gis musu ñoo waxtaan xanaa sàmmandu teg l'islam sax balam la doon yóbbu ba nga tiim Cheikh Baye ne bandi la tiim Cheikh Mbacké Sakho ne bandi la tiim Cheikh Ahmed Cissé ne bandi la nga xam leen au moins te l'islam bi ngay wax sax jàngal na la boo xamoon ne Cheikh Mbacké bandi la te doon kilifa nga suturaal ko su fekkee ne xam nga ne Cheikh Baye bandi la nga suturaal ko tëddee bi ngay tëddee góor ñi yàgg naa koo xam mais dama la suturaal waxuma ci yow nan ngay ñàkkee sutura di kilifa toog ne da ngay joxe moral nga ne Cheikh Mbacké xamul dara kaay nga toog ak moom jàkkaarloog moom wax ji kay mu ngi noonu yow da nga gëm ne xamul dara yow yaa xam dara te am nga fit ak audacité kaay nga toog ak Cheikh Mbacké Sakho nga ne ko mu ne la yow 15 minutes ngay am moom benn 5 minutes lay am Cheikh Mbacké wax ji du bari benn 5 minutes laa koy may yow 15 waxal ba mar nga ñëw billaahi wallaahi tallaahi sa xel xalaat waxuma la Cheikh Mbacké man rek su ma la tegoon ci l'islam di la laaj loo mënta tontu da ngeen foog ne laajte yi may laajte da ngay ñëw rek laaj ko nii te du ma waaj live de ñi koy def ak man xam nañ ko de benn 5 minutes 15 minutes pare naa ci damay nekk ci lu ma neex ba mu jot ma taal ko wax dem jàng
taxuta am xam-xam de waaye yoon la pour xam-xam xam-xam ak xam-xamu diine du benn su fekkee Cheikh Mbacke Sakho wéyu la mais yow fenkat nga te jullit du fen parce que da nga ne Cheikh Mbacke xamul dara baati xamoo dara mooy fen bi gën a rëy bu doomu aadama mën a teg ci kanam moroomu doomu aadama baatu xamoo dara su ma benn mag dama ko ne maa la ëpp xam-xam mu ne ma da nga juum suma société bi ku la fi tegoon doo doxal dang naan maa la ëpp xam-xam ci lii il faut préciser ah da nga naan Cheikh Mbacke xamut lii waaye amoo xam-xam wax ko mooy fen bi gën a rëy yow wóor na ma ne xam naa loo xamut comme yow ni nga xamee man lu ma xamut waa su fekkee ne nag l'islam bi Cheikh Ahmed Cissé dafay doon sëriñu nandite su fekkee Cheikh Ahmed Cissé dafa doon sëriñu nandite nekk ci boppam di lijjanti boppam waxut leen tuddut leen doo leen ko bàyyi man lay neex ma yëngal saa yu ma neexee ma yëngal man xam nga woowuma leen neewuma leen kaay seetaan damay taal suma live rek mais saa yu ngeen xëyee amu leen choix da ngeen di nekk ci man ak ñi may invité di ci wax ñaan